moko def mais bay fa ci bir wir wi lan la apporté ni ko tout mo la fa bayi won wala ndax nga sa ngor nga don dem des fois ñu laaj la ndax fay lañ la nga ne waaw ñu may fay xaaliss bu bi en plus série mu yëpp gisatul na wowatul lan waxe ah man daal li ma ko jàppee mooy boo naxee nit boo naxee góor yàlla doo ko nax ñaari yoon fekk yàlla te man kenn du ma nax ñaari yoon te nag bu ma doon ngaaka it war na maa muus waaye demoon naa ba dugg naa ba mënatuma génn ndax coupé bokkutuma dafay am benn instant du la ci boole ndax arbitre bi mooy génne ñu kii dugg kii du dugg waaye boobu jóge ci touché rek nga ne ñëw ni bokkutuma ci demoon naa ba sénégal yi jaral nañ ma lu nekk même bu ma ci amul xaalis am ci bëgg naa la am ci yow laay seetaan am ci yow laay daaneel am ci yow yaa may yow day yaa tax may seetaan wiiri wiiri li ma leer ci leer bay leeraay ma yàlla mooy man région bu nekk dem naa fa ci sénégal 9 millions sénégal yi ku ci ne jàkkaarloo na maa yow nga ne ma yow yaa tax ma bëgg théâtre loolu demoon na ba poussé ma bu ma génnulee sax daf may metti même bu ma ci amul xaalis même bu ma génnulee daf may metti yaa ngi dégg te ñoom ñi ma doon liggéeyandool lu jiitu ay théâtre laa doon ànd ak ñoom foox naa ko fépp nañu dem xool vidéo yi ki ci nga xamante ni moo ci gën a doon star sama xarit la ànd nañu lu ëpp 20 ki ci topp jàppee woon naa ko ni kon ñoo bokk gëm-gëm keneen ki ci des ñoom ñëpp samay frère lañ mais amul kenn ku mën a yëkkati fukki dërëm ni ma lii maa la ko jàppalee ci sa bët yii te xamoon nañ ni man am naa problème. léegi lan mooy solution bi lan la médecin yi faju rek dem faju ji rek parce que munuñu ma faj fii. mais baay bu ma la déggee sànq nee nga nax affaire nax mu mel ni kon waa Soleil le Vent dañ la exploité loolu. non du exploité sax mais ni ma la ko mën a waxee mooy. am na foo xam ne boo fa jaaree nit te temps yële. temps yii mënoo fee jaar ak moom. temps yële dañ la doon nax. bu ma demee bay lekk ñax sax am na loo xam ne du ma ko nangu. ku yàlla bind nag man ragaluma la. bilaay bilaay taalaay. ku sa bopp jëm ko sa tànk jëm ko man ragaluma. ñu ngi lay nuyu. waaye maa ngi lay nuyu. dégg nañ la sànq sa biir wax. nga ni boo daan dawal bàyyi daan la boo soo la boit aussi boo ñëwee tamit tur naa di lay faral di wax nga ni mèche bu ndax bëti neexul. kon ñoom da nga doon ànd ak ñoom. mais lan nga ci jàngat ci loolu ndax jàpp nga ne tey dañu dem di ànd ak yow ba yàgg ñu commencé di la saxoote ci li nga xam ne moom moo di sa handicap. ah man na nekk loolu de xam nga comédien yi laaj moom li ñuy waxante ci seen biir yëpp doo ko jàpp. mais am na loo xam ne bu ma demee ba waxtaan ak sama ngegenaay sabotage laa koy teg ndax dégg ngeen bu baax li ma wax. comédien yu daje dañuy kafante lu nekk waxante lu nekk parce que seq nañ ko. mais am na loo xam ne bu ëppee sabotage laa koy teg. waaw loolu quoi. asalaamaaleykum. yaa ngi dénkante ak ñoom ñi nga xamante ne ñoom nga dangaa. waaw am na ci koo xam ne ñu ngi déggante moom. fu ma ko fekk sax ñu waxaan sunu wàllu àdduna ñu ci des boo ci woodu la jot. salaamaaleykum Mbata. maaleykum salaam. maa ngi lay ziar Galo la xaritu Diat. Galo maa ngi baax waay Galo. naka yitte yi. ñu sant bu baax. en fait sama question man mooy yow dama koy accentuer ci li nga xamante ni mooy sa activité précédente.